yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti sëñ Bass Bamba Xewal dañuy ñëw ci parfois ñi nga xam ne dañuy tooyalal maanaam parfois pour mu nit ñi mën a comprendre di sawlal léeg-léeg nga gis mag ñi nga xam ne daf leen di dal léeg nga gis sax soxna soo xam ne toll na ci buntu néegu sëy muy feebar nag mu nekk lu complexe sëñ Bass tey ñu lay dégg waaye itam nga am ñi nga xam ne yaa ngi leen di dimbale ci suuf ci lu bare ci lu demee noonu sëñ Bass loolu lan la en fait te aussi loolu est-ce que traitement boo demee bu jël yenn âge yi dina facilité dina yomb. waaw sawlal moom maanaam ci xale lañ ko séentu mu tax réew mii am na kilifa yu bëri yoo xam ne dañuy sawlal yu bare te yàgg na ak ñoom yàlla xam ne ne faj naa ci ñu bëri billaahi faj naa ci ñu bëri c'est que nag bulletin de santé nit ki boo sekk ak moom waroo koo wax waroo koo junj sax ndax loolu feebar la boo xam ne Sénégal dafa naqaree dem ci nit wax ko da ngay dégg diw maa ko faj diw du feebaroon maa ko faj xam nga seetaan naa benn émission ci benn télé ndaw si di ko interroger waa ji mu ne ko yow xam nga ma waaw man maa la faj ku ñëw na xool ci yow sa ween yi toll woon nii maanaam moo ko yokkal weenam yi ndaw si dafa mujj rus xam nga diw maa ko faj moom maanaam xam-xam maanaam dañ ne ko ba baatin la ñuy wax baatin ak butit ñoo yem bu ci génn rek baaxul baatin ak butit bu ci génn baaxul bu ma njëkkee nag xale bi sawlal li ngay njëkk a def mooy moytul muy reere sombi waaw ndax sombi bariwul vitamine léegi ndox rek lay mujj doon sa biir léegi xale bi nga xam ne day sawlal moytul 5 heures bu paasee bu ko joxati sombi na moytul ñamu suukar guddi ñamu suukar na ko moytu guddi na moytu it lekk xaal bu mu mën a doon guddi na moytu it di naan boisson gaz yi guddi xale buy sawlal boo bëggee nag mu dañ dama lay saafara bi en direct laa la koy jox waaw en direct wutal ndiir maanaam boo xëyee suba dimanche bu jot nga xoojal ko ci samedi dimanche nga jox ko ci kaasu ataaya ndiir bu ko yéeyee ñaari dimanche ñetti dimanche dootu saw loo ko bamtuwaat askan gën ko mën a dégg ndax njariñ la. dama ne ndiir xale buy sawlal wutal ndiir bu samedi nga tab jël ci kaasu ataaya xooj ko balaa dimanche da ngay gis day bàyyeeku ndax ndiir bu ñu koy jaay day dëgër il faut nga xooj ko jox ko xale yi bëgg nañ ko nga jox ko mu lekk kaasu ndiir bi na ko yendoo lekk bu ko mënta lekk ci saasi ci kàttanu yàlla ñaari dimanche dootu sawlal wala nga wut déemu bukki ngay wut doom bi nga toj ko boole kook ñambeeg yépp boo ci amee ñetti doom nga tàngal 1 litre ndox def ko ci di ko jox kaasi ataay suba ak ngoon dootu sawlal bu dee xale la waaw bu dee mag la nag li ko mën a indi bari na mën nañ laa liggéey ngay sawlal xam nga mën nga feebar it amee feebar boo xam ne doo mën a téye saw maanaam sa prostate bi xam nga prostate maanaam dafa machine la boo xam ne gi nga léeg-léeg nga gis train bi aw ci raay bi ba mu yàgg ñu ubbil ko benn affaire mu jaar ci beneen raay bi prostate noonu la bindoo prostate booy sëy day ubbeeku xam nga bu ubbeekoo mandiw bi ñëw boo bëggee saw mu tëju mandiw bi ñëw maanaam fi mandiw yi jaar fa la saw di jaar mais dafa am benn affaire boo xam ne day def nii mandiw bi dem am affaire boo xam day def nii mandiw bi ñëw saw bi ñëw ñoo bokk benn tuyau bu ñuy jaar foofu mën na am feebar xam nga bu fekkee nag am na it jinne yoo xam ne dañ lay géntuloo maanaam jinne yu bon yoo xam ne dañ lay géntuloo mel ni yaa ngi sa douche yaa ngi sa toilette maanaam wala yaa ngi ci mbedd mi taxaw yëkk si sàkkare saw fekk yaa ngi ci kaw laal bi yooyu mën na am nit ki mën nañ koo liggéey ko maanaam kortu gàllankoor maanaam ñu gàllankoor la maanaam xiir la ci ngay sawlal mais xeetu yàq-yàq yooyu sëñ Bass Bamba Xewal muy wàllu njabar su ma koy dégg sëñ Bass am na ñi nga xam ne est-ce que risque la nga jël maanaam am na ñi nga xam ne yenn njabar dañ naan leen dañ leen a yàq complètement am na ñoo xam ne jógee nañ sax dem ba génn réew mi ngir faju ji mais ba léegi da ngay xool ni dañ leen a yàq définitivement dañ leen yàq mystiquement mais jarul génn ah bon
njabar fu la njabaree dëkk bu la njabaree toogal foofu faje ko fa déedéet mais dem wëral rek amul solo mun ngaa daje ku ko mën Côte d'Ivoire ñu ngi benn korte boo xam ne mun la ko kortee soo génnee dëkk bi da ngay dee soo toogee ci dëkk bi mën ngaa wër xoolal gaa yi jël avion dem di France di faju ji bu dee 10 personnes 8 yi dañuy dee bu dee 10 njabar fan la ko njabaree toogal foo faje ko fa. yow est-ce que yow tey mën nga jël risque yooyu comme yenn def-def yu metti nga ne yow da nga koy songu te yow xamoo lan moo leen ko def aussi. ma ne xam nga léeg-léeg ma tiim nit mu yàggul barki démb kilifa gu mag a mag a mag a mag ñu déplacé ma dem ci moom ki ma booleeg moom bi ma génnee woo ko téléphone ma nga Amérique dama ne ko kii gisatuma ko ci àdduna waxuma day dee de waxuma day dee moom yàllaa ko yor mais bi ma defee samay listixaar def samay pexe gisatuma ko ci àdduna gisatuma ko mercredi laa fa dem vendredi samedi dimanche mu dee gisatuma ko am na malade bu ma dem démb mu sonn trop mais maa ngi ko gis mi ngi ci digg àdduna bi di cëppi-cëppi waaw nga njibar bala nga koo mën a diri da nga koo jàng wax naa la ku ma dàq njibar yeewul fii Sénégal billaahi barke Sëriñ Tuuba ku ma dàq njibar lu ma bëgg a def ni def la ko galgal bu ma la ma bëgg a roof mën naa la koo roof dama ne gis nga su ma duggoon ci yenn bagages yi nii doonte du ma dugg ma si su ma duggoon ci yenn bagages yi nga gis nag njibarkat bu mag dama koo jàng njibar dama koo jàng ba maîtriser xam nga ku ñu njibar bu ñu jàkkaarloo ma xam ko ku ma romb nii rek ñu njibar la ma xam ko bu njëkk ba dama daan aalu bi ma nekkee jeune ci jeune xam nga deretu jeune bi day ñëw damay jekk téye nit xam nga taal sa loxo mu tàllal moo ko li loo xam ne du dañ xam nga man ku njibar jàpp jarul man du ma peetaaw du ma bu yëngal ay ndox ak ay safara ak yooyu jàkk la ñuy def jàkkaarloo ñi ma xam dëgg xam nañ loolu lu ma la wax rek def ko téere lu ma la wax def ko téere su ma ne la gisatuma la waxuma da ngay dee de mais su ma la gisatul moom maanaam amatuma ci yaakaar ndax àdduna dafa am foo xam ne ñi dund fa la nekk am ñoo xam ne ñi dee fa la nekk mais nit boo ko gisatul ci ñiy dund jàppale li ko des ci àdduna bariwul te kaay wax la si Sénégal dëkku njibar la Sénégal boo jëloon téeméeri nit 95% bi ñëpp ay njibar la ay njibarkat la njibar lañu yaakaar njibar ñëpp koo ci gis takk na loo xam ne te man li ma gën a metti mooy am na njibar yoo xam ne téere yoo xam ne di nga gàllankoor fukki nit ak ñaar say moroom yoo xam ne dañuy tëdd feebar wala ñu def musiba ñu yóbbu leen kaso wala dootuñu am njëriñ wala ñu dof ndax yow sa affaire di dox. mais sëñ Bass naka la ñuy def ba jàpp doomu aadama mystiquement ba téye ko. léeg-léeg nga gis sax ñu ne la soxna si dafa nopp. wala wàllum nopp duggante ci ba pare mystiquement nan la ñuy def ci nit ki ba téye ko. waaw li ñu mën a jàpp nit mun taxaa bari na te lu simple la sa karaw. yonent bi karawam lañ ko jàppe woon ndax yonent bi dafa am benn booy bu nekk mindaan bu nekkoon ci kër ga yonent bi dafa bëggoon boppam di peñewu bi muy peñewu ba pare teg peñe bi am benn mindaan bu góor bu nekk foofu rocc ci karaw yi dem jox ko boxaaba yi ñu dem liggéey ko te xoolal gars yi watkat yi nii da ngay dem wat rek ñu jël ko def ci oto mbalit bi yóbbu musiba ngi noonu bu njëkk ba da nga boo wootoo da nga koy gas suul ko def ci ndox mais léegi xoolal nit ñi bopp yu metti yi ñu amee te kaay wax la benn mbir gi nga ñuy wattu nii boo dematee wattu jëlal sa karaw yóbbaale tey bu ñu jëlee loolu def ko ci mbalit yóbbu ko tuuri ko ca mbalit ma am na benn picc bu ñuy wax ramatu karaw rek la bëgg ak xaax mooy bi nga xam ne bopp bi day ñuul yaram bi zone ñaar yooyu bu ñu jëlee sa karaw def ko ci tàgg doo tàqali ko bopp bi métti ba ngay dee. watkat yi am nañ problème coiffeur yi am nañ problème nag léeg-léeg nag gars yi moom jot bi la ñu dul am waaye nag sëñ Bass li nga wax ne gars yi seen xel commencé na jaxasoo de. dama ne karaw bu ko ramatu jëlee tàgg ko wala picc bi ñuy wax xaax tàgg ko te dafa bëgg karaw ndax daa bëgg lu nooy
bu tàggee bi pare moom lay décorer mooy def lal bi bis bu ko defee doo tàqali koog bopp yu metti bu tëddee ci karaw gi sa bopp day toj fi nga amee jàmm tuuti daal mooy su demee naaw yi ah xam nga loolu gars yi calculé wuñ ko kon karaw nit da ko war a fonk wee soo daggee sa wee ba pare gasal suul nit da ko war a fonk caleçon boo ko solee ba mu yàqu bul ko maye bul ko def ci mbalit gas ko suul boo jigéen ñi boo indisposé maanaam sa deret jooju nga gis noonu booy sangu fóotal affaire bi fóot ko ba deret ji dem nga def ko ci mbuus sànni am na jigéen ñu bëri mënuñoo am doom loolu la leen def am na ñoo xam ne fu ñu toll dañuy xëpp deret seen deret boobu lañ jël te c'est am na ñoo xam ne deret boobu dañ koy jël def ko ci soow wala def ko ci ñam jox ko seen jëkkër wala seen far lu mu liggéey jox la xam nga lu mu liggéey jox la. Bas yaa ngi toj ay secret yu doy waar tey sëñ Bas yaa ngi toj xam-xam dëgg tey. moytul sa dàll càmbañ moytul léegi dañuy jël sa dàll xar ko def ci benn xaatim waaw dootoo am jàmm sa tànk néew yi xam nga sa tànk néew yi xam nga moytul di saw yow miy jigéen moytul saw di ci mbedd ndax soo sawee ci mbedd mi nii xam nga xawu jigéen bu dee jànq la bu sawee ci suuf nii nit jigéen bu sawee pare ma nga xam ne jànq la wala du jànq sawam ci suuf ndax bu dee jigéen la bu sawee ci suuf maanaam fu nooy day def pax day def turu ndax saw bi day am doole mais bu dee du jànq saw bi day ràccu moytu nag ñi cof saw boobu am lu mu ko booleel. léegi nga jël cof boobu ci muy sawu jigéen nga dem yóbbu même sawu góor dañ ko ci liggéey xam nga sa tuba yi maanaam waxuma silib même silib bi caleçon bi yëpp ba moom dañ la ci mën a liggéey lu yomb sax boo gi nga léeg-léeg nga gis jigéen góor am caleçon fi muy teg sàkkara bi foofu am na loo fay bind lakk ko kooku day tële sàkkaram dootul jóg wala buy sëy sàkkaram day mel ni maanaam day nàcc day mel ni safara moo fa nekk maanaam sàkkara bi bën bi day mel ni luy tàng noonu fekk liggéey na la ci loolu xam nga mën na la liggéey it ba nga xam ne maanaam jigéen fu mu toll day am mbaa day génne deret maanaam day xëpp deret ci sa silib xam nga moo tax yooyu mag ñi bu la daan may yére duñ ci boole tubéy mag ñi bu la daan jox yére dañuy jël garambu bi ak njiital bi jox la nga ne wuti tubéy xam nga yu ci bari dañ lay jàpp liggéey mën na la jàpp nga gis jigéen ñi da ngay ku jël ndox timis fóot ba ngoon mu ne damay bàyyi ba guddi ma tuur ko léegi jël sànni foofu ci ñu jëlwaat ci jinne yi ndax jinne li muy naan bariwul mais ndox mu salte lay naan mais jinne yu baax yi sax du nu naan xam nga xam naa dana def li mu préparé pour jinne yi sax mënoon naa gën a leer mais après xam naa dañ ko defaat boo xam ne pour loolu kese la kon maanaam sànni ndox mi noonu mu ne paw loolu maanaam bu fekkee jinne yi di naan bu ne bërëb dem dafay am ngelaw boobu moo lay dugg ñu ne kii ngelawu seytaan yi loolu la ñuy wax ngelawu seytaan yi xam nga wala ngay dox digg njolloor ci digg mbedd bi wala ngay dox tàkku saanu suuf ci digg mbedd bi maanaam ci digg mbedd bi nga ciy dox yooyu pour ngelaw seytaan yi dugg la dafay yomb kon wala nit ñëw jóg di la wër pour liggéeyal la jamono bi la sëriñ bii liggéey fekk nga nekk di naan sàngara wala nga nekk di tëddee jigéen boo xam ne takkoo ko wala fekk nga nekk ci benn bàkkaar pour mu jàpp la da lay yomb pour mu jàpp la day yomb bari na yoo xam ne tey bari na yoo xam ne encore buntu kër dafa am nu mu war a féete encore am na ñoo xam ne seen lal fi mu féete moo tax bu la liggéey jàpp leen lal am na ñoo xam ne seen lal penku la féete kooku pour nga liggéey ko jàpp ko day yomb am ñoo xam ne seen lal sawu la féete pour nga jàpp ko day yomb xam nga lal soo wàccee lal bi rek da nga war a féete ak penku tànk yaa ngi def loolu kenn mënu laa liggéey maanaam soo wàccee lal bi da nga war a féete ak penku mais ñu bëri dañuy juutu penku bi rawatina na ngay séeg sa jabar juutu penku bi loolu day tax loo yaakaar mu tas loo dugg mu yàqu
sëñ Bass tey moom xam-xam 100% pur et dur tabarkalla macha allah sëñ Bass ñu ñëw ci savon mystique bi nga xam ne tam yaa ngi koy joxe. muy savon bu doy waar sëñ Bass ndax li ma koy wax waxaat du bari wax. savon bi saabu bi. moom ci jéego ñi nga xam ne souvent tey ñu ngi jàkkaarloog yow tam. te ñu ngi dégg saabu bi rek savon bi bëgg nañ nga leeral ñu ci ak njariñam. waa saabu bi maanaam savon cet la. sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dana sama xeet boo leen xaajoon ñetti xaaj ñaar ñi cet moo leen di yóbbu ci biir bàmmeel dégg nga mag ñi ne cet bu reew semmal te cet dafa doy waar te ñu bëri ñooy cetu suñu bopp ci suñu solin suñu doxin maanaam wane suñu taar wane suñu alal xam nga te dafa am ay réalité yu am Sénégal cet dafa doy waar moo tax nag ma xool garab yi faj cet ma dëxañ ko def ko benn saabu bi ci njëkk mooy poftan ak ngigis ak niim ak xay bërëwén ngel waswasoor bërëwén ngel waswasoor ak xobu siddéem xam nga ak yeneen moom laa boole def ko benn saabu bi boo ko sangoo ba pare ñoo toog boo moytuwul boo waxul ak kenn da ngay nelaw saabu ñëpp gaa yi xam nañ ko ndax semaine bu nekk waaw semaine bu nekk dinaa ci defar 100 du doy gars yi moom xam ne ñu bëri sax dañ may tooñ laa sëñ Bass borom saabu bi saabu bi day toj liggéey maanaam liggéey bu nekk ci yow boo ko sangoo da koy toj saabu bi da lay ubbi day ubbi doomu aadama ndax nit ñeenti bunt la am te ñu ci bëri tey seen bunt yëpp tëju ba mu des benn te kuñ sa ñeenti bunt tëju jarul ngay ñaanlu jarul ngay sonn sa bunt yi ñeenti bunt bu ubbeekoo léppay dox bu soobee yàlla saabu yi boo ko sangoo nit mënu laa liggéey jinne bu bon mënu laa dugg te li gën a yéeme ci saabu bi boo ñuulee da ngay gën a ñuul da lay gën a ñuulaay bu rafet ngay am boo xeesee da lay gën a xeesal moo tax ñii di xeesal nii ku ci jël saabu bi dootoo soxla xeesal nga sama soxna ni mu mel ñëpp dañoo defe day xeesal mi ngi nii weextaal doonte nag ab tuglóor la xam nga mi ngi nii xees pecc te saabu bi lay diw saabu bi lay sangoo xam nga saabu bi maanaam baax na trop yàlla xam na ko laa def nii kooku moom bëggatuma sax di ko publicité ndax liggéey bi metti na te demande bi dafa am solo demande bi dafa bari te saabu bi nag fu nekk lay dem ci àdduna bi gars yi dañ koy mata saabu bi duma ci jaay lu weesu 3 maanaam ku ñëw di jënd 100 duma la ko jaay déedéet par benn wala ñaar wala ñett fa la yem ndax xam nga lan la li may bañ mooy li ma daloon ci meew mi am na meew boo xam ne pour kàttal la man dong maa ko am Sénégal meew bi Inde lay jógee mais daan naa ko jox nit ñu koy jaay su ma leen joxee 1 kilo bi ñu dem dolliwaat ci 1 kilo ñu dem dolliwaat ci 1 kilo xam nga rax ko ma mujj nag maa koy jaay sama bopp ku soxla meew bi man ngay woo soo ma jotee foo mën a nekk ci àdduna bu yónnee la ko waaw. mbokk yi sëñ Bass Bamba Xéwal la ñu noonu numéro téléphone yi di ko fàttali lu am solo la liñ gisee ci jotaay taxu koo bari ci waxtu ci temps 77 la 666 39 60 mooy whatsapp bi wala beneen bi 77 668 08 38 boo ko xoolee rek boo leen ko woowee itam daa ngeen mën a jokkoo moom sëñ Bass dañu gis ñi nga xam ni macha allah koom-koom yomb na leen xéewal yomb na leen mais problème bi mënuñu ko téye tey da nga gis koo xam ne weer bi mën bu la waxee ni tant ci ay millions téye na ko sëñ bi balaa mooy am ay 16e jour bi bu ñëwee bu moytu sax day leb parce que nee na xaalis mën na ko yomb mais téye ko mooy problème bi lu waral loolu. waaw loolu mooy loxo bu bënn di li koy indi nag topp sa bakkan li ci bari moo koy indi topp sa bakkan bi ci des it mooy ñàkk a xam valeuru xaalis ñàkk a xam am solo xaalis ak ñàkk solo xaalis ndax xaalis dafa sol benn mbubu bu am solo sol tubéy bu amul solo xaalis daa mbubu bu mu sol bu rafet bu am solo sol tubéy bu bon bu amul solo lan mooy mbubb bu am solo nga am xaalis dimbali ci ñi ko war a dimbali te wax ci ay jàkka ubbi ci ay daara ubbi ay école ubbi ay hôpital loolu mooy mbubb mu am solo bi tubéy bi amul solo bi mooy dem wuti jigéen dem baali naan ci sàngara tux ci yàmba loolu mooy tubéy bu amul solo léegi nag dafa am ñoo xam ne seen loxo dafa bënn ñoom ñoo ko bënn am na ñoo xam ne bu ñu amee xaalis tant que jeexul du ñu am jàmm tant que xaalis bi jeexul
bu ñu amulee dara ci la ñuy nekk en l'aise ci la ñuy sawar mais bu ñu amee rek seen yaram day dee am ñoo xam ne it dañ leen di xabtal tant que xaalis bi jeexul ñoom it du ñu am jàmm mais dañ leen di xabtal na dem na dem na dem te dañuy am wërsëg dañuy am ñoo xam ne bu ñu calculer une semaine liñ ci am ay millions la mais duñ ci gis dara lu am njëriñ da ngay jënd ba jënd loo xam ne soxla woo ko benn bi bakkan la benn bi sa noon mën na la koo def mais bu ci mën a am rek muy bakkan bi ak noon bi yëpp ñun am nañ ci saafara bi suñ jokkoo bu soobee yàlla loxo boobu bënn moom dinañ ko fàtt moom ba nga xam ne di nga dem sa yoon. sëñ Bass xam naa très rapidement sa jot bëriwul tam xam nañ tam jotaay bi daanaka da ngay nekk ci ay yitte ñi nga xam ne dañuy am par exemple dañuy liggéey moo xam ci suuf jaay suuf wala di jaay ay oto wala di jaay kër terrain mais sëñ Bass Bamba Xewal problème bi mooy nit dina ñëw gis ko muy taaru lool oto bi dina taaru espace terrain bi bëgg na ko wala kër gi bëgg na ko mais ku ñëw xool dellu maanaam am na ñoo xam ne dafa mel ni dañuy dem ba ne ñoom amuñu chance pour jaay la plupart lan la bu dee suuf bu dee oto mu dëgër këcc ci nit ki ñàkk bayre la wala dafa am lu ci lu laxus ci biir. waaw laaj nga lu am solo xoolal jaaykat suuf yi problème yi ñuy jànkoonteel ñiy jaay suuf xoolal problème yi ñuy jànkoonteel boo demee kaso ba fee ña fa ëpp jaaykat suuf yi la boo demee hôpital ña fa ëpp jaaykat suuf yi lañ ñu ci bëri ñu gàtt fan ay jaaykat suuf la ndax lan la pour nga gis ku jaay suuf nii rek wér pëlëng wala njabootam wér pëlëng wala muy dund dund bu normal am na mais bariwul ndax suuf dafa am loo xam ne ñee naa la ñun ak jinne yi ñoo dëkk am loo xam ne ñun ñoo ko moom occupé ko am ñoo xam ne jinne yoo ko moom tey da ngay ñëw ci terrain bii ñi jaay la ko nga dem ci benn sëriñ mu defal li si xaar ne la fii amul dara fii moom amul dara te jinne yi li muy tukki dafa bari jinne li muy déplacé wu dafa bari mu xool ne lii amul dara mais lan la waroon xool est-ce que lii mës naa am dara est-ce que mës naa am dara loolu la waroon xool mais day xool gisul dara xam nga wax nga dëgg xoolal ma kër gi ndax baax na mu xool baax na wax na la ko mais bu duggoon ci suuf yi dëggantaan du la wax baax na nga jënd commencé tabax xam nga cat ñëw te gis nga ñiy tabax dañuy tabax ba mu yàgg Sénégal di tax ba mu yàgg mu ne xaaral ma arrêté ndax tabax yi dafa gaaw xaaral ma arrêté ba nit ñi ba nit ñi wax ba pare cat dugg na tabax boo koy def da ngay ba fekkee am nga lépp songa rek dóor ko mu daanu balaa njiit a catu fekk pare na fekk tabax bi pare na mais ñoom ñooy xaar ñoom dañuy raw cat taxaw di ko xaar yii xaar duma kuulee léegi ndax dafa gaaw xam nga mais cat a gën a gaaw da ngay dóor sa tabax mu pare nga dëkk bala ñu naan xaar ay tabax bi pare fekk nga miine ko kër dafay am gàllaaj waaw miine boobu sëñ Bass nag miine boobooy problème. kër day am gàllaaj te génnul alxuraan ji man de am na 5 miines yu ma lay jox 5 yoo xam ne koñ bu nekk benn ci digg bi su ma la ko joxee kër gi dina pare kër gi dina am jàmm du am xuloo du am xeex ordonnance du fa bari te dafa am miines yoo xam ne boo ko defee ci sa fondation par force yàlla da koy àggale yàlla da la koy àggaleel yàlla da la koy àggaleel am na cuuraay yoo xam ne boo ko taalee ci kër musiba balaa gàtt fan deegu ñaaw xuloo xeex du fa am jàmm rek moo fay am ordonnance du fa bari gis nga mun taxaa jamono bi ñu toll nii jamonoy cuuraay la waxuma nag seen cuuraay yi ñuy def suukar ak maanaam di rey nit ñi daanaka moo rey góor ñu bari tëdd ñu lay nemmeli xam nga nemmeli moom mooy dóor nit ba mu dee nga ne xaaral ma yokk ko xam nga tëdd ñu lay nemmeli waxuma loolu am na cuuraay yoo xam ne ñëpp ko war a am na jaaro yoo xam ne ñëpp ko war a am ndax Sénégal nee naa la dañoo defe ne maanaam jàng du yóbbu nit fenn ba ci examen yi génn nii ci BFM bi amoon naa ci lu mat 103 personnes 3 personnes ñoo amul ci bac bi nii amoon naa ci 200 et quelques mais 7 personnes ñoo ci amul 7 personnes moo amul xam nga ñaar gi lan la ñaari bic ñaari bic BFM ñetti bic bac nekkal Tambacounda nekkal France nekkal foo nekk ci àdduna bi teel ñaari bic yi mën na bind ci nangam dama ne bind ci benn turu yàlla ak ñetti turu yonent bi ci bic bi da ngay am d'office laajte laajuma la dara laajuma ci dara gratuit la
da ñëpp xoolal ñi ma ko defal ñëpp am xam nga laajuma la dara yaa ngi dégg laajuma la dara xam nga ndax yéene bi ma ci am ci xale yi yaa ngi dégg yéene bi ma ci yërëm leen xam nga maanaam sama kër sama examen yi day fees bay tuuru xale yi léeg-léeg sax man maay jënd big yi man maay jënd big yu baax ay paquet ki ñii ñaari big ñii ñetti big tey big yooyu boo ko abaloon keneen su ma la ko joxee nga abal keneen boo bindee du dem maanaam ki nga ko abal du dem. maanaam su ma fekkoon yow laa ko defal nga jox ko keneen boo bindee du dem boo forcé big bu yàqu te laajuma la ci dërëm gi nga boo nekkee ci réew boo nekkee ci réew da ngay jàppale waa réew mi li nga mën man su ma neexoon Mountakha Sénégal du ma fi liggéeyal kenn ndax bitim réew ñi ma fay liggéeyal wax naa la ne la ay doomu président ay doomu ministre ay doomu buur ñoom ñëpp xam naa leen xam nga dañuy yàkkamti am na benn dëkk boo xam ne gars yi jet privé la ñu waroon jël ma yóbbu doomu président bi man leen dew ma bu ngeen mënee ñëw leen mu déplacé wu ñëw xam nga nekk ak man fii li may lijjanti ma lijjanti ko ak ñoom kon li may wax nii du attaqué nit ñi du xas nit ñi ndax Sénégal dafa bëri ay borom xam-xam mais xam-xam bu tegul ci njub mbaam mu sefi téere la xam-xam day tegu ci njub waaye soo xoolee xool Sénégal làmb ji politique bi football bi nawetaan yi xam nga boxe bi diine ji lépp il faut ñu jiital njibar ba pare defe na ne njibar mooy jiitu ci affaire boobu ki nga làmb ji su ma ci doon dugg di liggéey ñëpp tëj seen xalif tëj seen gémmiñ waa xam nga Mountakha làmb ji bilaay bu ma ci doon liggéey mbër yi am problème mbër bu ma téye beneen mbër bi am problème mais du ma ci liggéey benn bis mës naa ciy fo Balla Gaye mii damay tudd turam benn ñaari kilifa kenn ki mbëru làmb la woon kenn ki bitim réew la nekk ñu fekk ma ci benn dëkk am mbër muy bëreel comme kilifa googu noonu sama xarit dama koy liggéeyal mu ñëw wax ma ne ko loolu du ma ko liggéey du ma ko liggéey man làmb moom ay football ak ay yii xam nga ay musique yooyu moom gars yi fu nu xam nañ jëm xam nga ñuy tooñante noonu ba mu yàgg rek ma ne ko boo ma joxee temps Balla Gaye dee daal ñaari yoon ci bis bi ci tàkkusaan boo ban làmb la woon. non bëgguma tudd turu làmb bi mbër bi yaa ngi dégg ma ne ko Balla Gaye da koy daal ba ma ko joxee ma téye mbër moom ponk la mais dama koy téye mu ne mën naa la jox double waaw ma ne ko léegi su làmb bi jeexee indil ma sama xaalis léegi mu toog ba ay heure bii rek ay 2 heures yooyu mu ñëw indil ma avance ma ne ko noo téyel mu ne ma xanaa assuré ma ne ko téyel yow ko xam loolu la bu làmb bi ba Balla Gaye bu daanee bul zibile nag am na benn mbër mu mag nag laa lay nii moo ñoom ñaar ñoo ànd keroog woo nañ ma jox ma dubalees papay Balla Gaye ci guddi gi woo nañ ma jox ma ko xam nga benn xaritu dubalees moo ko wane ko maa ngi nii kër sëñ Bas ak diw Moodu la ku bëgg Balla Gaye léegi ñu ne bu subaa dañu indi bu ñu indi avance ma ne ko non teel avance bi xam la laa bëgg bu ngeen di zibilé bu fa nekk di zibilé bu di ñuy zibilé indil ma sama xaalis combat bi jeex war toog 30 bi gisuma ko ma woo ko dégg coow li bu ne gars yi dañoo màbb ñëw sama kër di zibilé xam nga dañoo màbb ñëw sama kër di zibilé ma jékki-jékki waat ko mu ne maa ngi nii Dakar nii kër Balla Gaye xam nga dem ba mu yàgg su ma ko wee di jël waaw waa sëñ Bass lamb ak mystique dafa ànd ak mystique tey boo xoolee Balla Gaye Tapha Tine ku ci nekk ne Balla dafa newoon ci ay jafe-jafe mu ngi delluwaat ci yoon Tapha Tine ne dafa nekk ci yoon lu nekk ci kanam moom dalay effacer dem ci kanam sëñ Bass ak lamb mystique bi fi mu toll nii yow tey xëy na li nga wax ne doo ci wax doo ci defate ay mbir gi mais carrément yow sa yaram bu tàngoon nii carrément ku la ci seet si woon ne yow tey da nga koy assuré yow loolu da ab secret la wala lan la. non ku ci ñëwoon andil ma 40 millions soxlawu ma du ma ko def donte ku ma ci faraloon lii daan mbër du dem ca làmb ja
gis nga butéel yi ñuy jël nii benn amu ci njëriñ butéel yi ñuy sangoo benn amu ci njëriñ même téere yi ñuy takk nii da leen di lor gisoo fi benn mbër mu takk téere bi wàcc ñëw ci baat bi moo ci bët yi gisatul téere boobu day jëriñ am day lor gisoo fi mbër ñu jàpp ci téere bi daan ko ah ñëwul ci stade ba maanaam lii daan mbër nekkul ci stade ba fii ngay toog daan ko. kon yow keroog la nga def yow fa nga toog yow joxoo leen dara yow. dara joxuma leen ko te wax naa leen combat bi yëpp ni muy demee loolu du yàlla moo la koy won maanaam du yàlla moo lay won kii daan koo dégg mu ne yàlla moo won kii daan day fen yàlla won na ma kii daan déedéet dafa am fooy dugg ci njibar ndax yëfi njibar la làmb yëfi njibar la dafa am fooy dugg gis kii fi nga koy téye ba du gis mbër bi wala dugg nga dofloo ko maanaam ci biir làmb ji nga dofloo ko xam nga mu war a song xam nga gëmm du xam ni muy songe ñu mboot ko mu daanu wala xool gëmm nga dóor ko croisé mu daanu mais butéel yi nga gis nii moo lor mbër yi moo leen lor yaa ngi dégg làmb li koy daan fa ngay dugg ci njabar ba ngay dugg du munoo dugg ci alxuraan ba daan mbër amul benn aaya bu mën a daan mbër amul aaya alxuraan bu mën a daan mbër kon yow tey sëñ Bass ci misaal rek quoi la bëgg a xam tey ku ci ñëwoon ñoom ñaar nga ne tey doo ko jox mu takk doo ko jox mu def dara du yóbbu dara yow fi mu toog rek lay toog quoi. ku ci ñëwoon du ma la ko ma ko def du ma la ko ñaanal mais ku ma ci faraloon nga toroxal sa morom. nga teg ko fa. dama ne ci xam-xam laa ko teg. te doo leen jox dara quoi ñoom boo leen joxul dara sëñ bi yow tam. dara du ma la ko jox. dara du ma la ko yàlla xam ne dara lu ma la ko jox te da ngay daan mais du ma ko def. d'accord gis nga yi ñuy takk nii gàllaaj yi ñuy takk waaye dama ne Modou Lo làmb bi mu mën a jël bu rek Ama Baldé gis nga ko mu takk dara nu mu ko def jamono yi ñu toll nii gis nga Modou Lo takk dara pourtant mi ngi def ay bagages kenn ëppale ko ci bagage te takkul dara yaa ngi dégg te gis nga ni mu def gaa yi du téere yi du sango bi du jooyu du tus ay kii la rek ay ñàngal la yaa ngi dégg yow ngay sangu ba ñu dagg la ay millions nga fay butéel boo xam ne yaa ngi koy sangoo ba pare ñu dagg la ay millions ba pare si butéel bi nga jënd ko ay millions ba pare ñëw ñu daan la ah dama ne mbër yi nan yeewu te xam ni yii nii ñu leen def loo amul benn sëriñ buy jël alxuraan yaa xam koo mën a doon ñaanal mbër Balla Gaye nag dama ko yërëm ndax mi ngi ci difficulté yu metti làmb ji xamu luy xew mais mi ngi ci ay difficulté yu metti ndax bàyyam bi nga ne xam moo nekkoon ci wetam dem na yaa ngi dégg te Sénégal sot bi dafa bari xam nga man gis naa ko xam nee na ma Balla Gaye xol bi te bu gàll boo gisee da nga xam ne xol bu rafet la yor da nga xam ne xol bu rafet la yor waaye làmb ji dafa doy waar ndax waa Bawal dañoo ànd nekk benn taxaw ci ginnaaw Tapha Tine Bawal te de Bawal dañoo garaaw Bawal moom ñu garaaw la mais daal ñoo xam kuy daan que le meilleur gagne kon daal maanaam seen làmb ji daal bu amee boole ci loolu seen làmb ji bu amee làmb ji doy waar lay doon xaw ma kuy daan bëgguma kenn daanu mais su ma ci duggoon su ma ci fekkoon dugg naa ci ku bu ma kenn woon ak naan ma jàpp ci wala nangam su ma ci duggoon damay teg sama ataaya benn mbër bi ki ma ci àndal dina daan jël boo xam ne moom Sénégal gépp dañ koy coow mais dugguma ci bokkuma ci ànduma ci man sama yoon nekku ci macha allah waaw sëñ Bass Bamba Xewal waxtu bi dab nañu ñu tëjee rek ci hémorroïde bëri na ulcère bon feebar yu bëri da bëgg la laaj ci côté boobu wàllu boobu estomac ndax benn la quoi en fait waaw xam nga dafa am hémorroïde ci biir lay déparé da ngay dégg hémorroïde interne externe hémorroïde bi yëpp ci biir lay déparé mënoo am bi nekk ci biti te njëkkawul ci biir maanaam am ballonnement biir boo xam ne dafay def ngelaw nga am ulcère ñaar la boo xam ne ci butit bi la boo xam ne ci mbàq mi mooy ulcère ci butit yi ak ulcère estomac bi nga am seere rek feebar la maanaam xëy suba
ñaari yoon nga war a dem wanag suba ngoon bu néewee ba néew benn yoon waaye da nga gis ñu toog 3 jours duñ dem wanag yooyu yëpp feebar la yoo xam ne feebaru biir la te feebar yooyu yëpp lekk ko indi maanaam hémorroïde estomac ulcère maanaam ballonnement am gastrique yooyu yëpp maanaam kii moo koy indi lekk moo koy indi ndax biir dafa am yonent bi boo demee ci médecine Mohamed dalay wax ne bul xiif boo xiiful bul lekk booy lekk it bul lekk ba suur ba sa biir da ngay gis ko naan lekk naa bay bëgg a dee wax la yu bari yàpp kenn war ko lekk guddi ndax 8 heures de temps lay am door a rees yàpp pour ndékki la yàpp du pour reer lu oyof ngay lekk mu ne ndox fu mu la rombee naanal boo maree naanal boo marul naanal ndox moom da nga ko war di naan foo toll mais lekk moom tànk xiifoo waroo lekk te it ñun li suñu dund dafa li ñuy lekk dafa bari añ reer ndékki njoganal dessert loolu yëpp nga boole ko sa biir baaxul ñu moytu ay salade de fruits boole ay fruits yoo xam ne dañ koy boole fruits yi da ngay lekk benn ba mu rees nga lekk beneen mais boo boolee yëpp rek day am acide bu ci nekk encore nañ boytu yàpp ak nen di ko boole da ngay gis ku def brochette bu pare def ci ay nen boole ko def ci mayonnaise xam nga ba pare naan café ak meew dem sa yoon yooyu yëpp day indi feebar su suma chauffeur taxi yi nga xam ne may gi rek lañ bëgg nekk may ga ba pare dem tëddi loolu baaxul yàpp pour ndékki la boo ko mënul ndékki nga añee ko loolu daal laa xam ne dañ ci defaat émission ndax xaju ci waaye daal dinañ ci defaat émission yoo xam ne yu am solo la di moom daal loolu émission baa ngi noonu di gërëm ñëpp bu dee wax nañ fi loo xam ne jaaduwul ñu ngi koy jéggalu bu dee wax nañ fi lu baax it yàlla na ko yàlla jël def ko ci bopp nit ñi bañ dégg ko sëñ Bass Bamba Xéewal da attaquewul kenn sëñ Bass Bamba Xéewal tabarkàlla borom Xéewal TV di ko santaat bu baax di leen fàttali rek numéro téléphone bi 77 666 39 60 mooy WhatsApp bi wala 77 668 08 38 di leen santaat bu baax a baax tey nag waxtaan nag 100% ci wàllum xam-xam tabarkàlla ak faj sëñ Bass Bamba Xéewal ñi di ko santaat bu baax di borom xam-xam yi itam seen jotaayu kàggu mag ñi la ak seen mbokk taalib Mouhamadou Amine Muntaxa di leen jox dig daje ci beneen jotaay ci beneen taxawaay ak sëriñ Bass Bamba Xéewal yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti